أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد النبي الأمي الكريم سيدنا محمد الذي تنحل به العقد سيدنا محمد الذي تنفرج به الكروب سيدنا محمد الذي تقضى به الحوائج وتنال به الرقائب وحسن الخواتم سيدنا محمد الذي يستسغى الغمام بالنور وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك واكتب لنا بجاهه يا نافع الفوز والسعادة الأبدية آمين يا رب العالمين ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا عبيد ربه وخديم رسول الله صلى الله عليه وسلم مولانا شيخ أحمد بامبا وعن مريده الصادق فريد دهره ووحيد عصره باب المريدين والمريدات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi noo ngi dellooti di tàllal sunu borom tabaraka wa taala sunuy loxo di ko ñaan yal na yàlla dolli leen a muccal te dolli noo muccal ci iblis ak ay pexeem nu dellu di santati sunu borom bu baax waaye di julliwaat nag ak di sëlmalaat ci doomi Abdullahi ji ak Aminatu sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu di leen siyaara te di leen ndokkeel di ñaanal bu wax Sëriñ Tuubaa ak Seex Muhammadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi lool yokk wéram yokk suturam ak i xéewalam moom ak mbooleem jabatug Seexul Xadim yépp waaye noonu la ñu koy ñaanal itam nag Sëriñ Amdi Xadi moom ak mbooleem jabatug maam Cheikh Ibrahima Fall babil muridina wal muridaat di ko ñaanal bu wax sëñ Mouhamadou Dia Aminata mi xalifa sëñ Mor Dia moom ak mbooleem jabatug sëñ Mor Dia gi yépp di wax bokk yi ni leen noonu ma tudde jëmm yooyu nag noonu laa yéene waale ci sama xol noonu laa leen jàppe ci sama xel bépp kilifa diine bépp kilifa aada képp ku di ab jullit rawatina ngay taalibe nga nekk ci réew mi wala bitim réew nu ngi lay ziyaara di la ndokkeel te di la ñaanal fan bu gudd waa ànd ko wér di leen wax ni dellusiwaat nañ ci émission bi muy émission sayyiduna muhammadin alayhi salaatu wasalaam waaye ni ngeen xamee bokk yi seen télévision ak rajo bu Lamp Fall ni muy doxe nga xam ne lu dul lislaam amu ci defar amu ci ak yàq loolu moo waral waxtu xew-xewu lislaam dëkk male émission yu bari dañu koy delloowaat ci xew-xew boobu nga xam ne moo dëgg man loolu lan lay tekki mooy xam ngeen ni génn nañ ci tabaski bi ak waxtaani gi nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko fi waaye ñu fàttaliwaat sunu bopp nag fàttali leen ni ñu ngi ci sunu fan yu néew yu mujj ci weer wi di atum 1447 di atum hijriya tey ji dëpp ak ñaar fukki fan ak juróom benn kon daanaka ñetti fan gën gaa bari ñeenti fan moo des ci atum 1447 ngeen ñu tàbbi ci at mu bees mi nga xam ne moom la ñuy tuddee atum jullit ñi comme ni ko nit ñiy waxee loolu nag su ñëwee bokk yi ni ngeen xamee Lamp Fall dafay organiser ay plateau dafay organiser ay programme yoo xam ni dañuy toog waxtaan ay thèmes yoo xam ni day doon thèmes yoo xam ne day wuute lool waaye lépp nag day delluwaat ci yàlla lépp day delluwaat ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam lépp dafay delluwaat ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu loolu moo waral bokk yi thème bi nga xam ni tey moom la ñu tànn moo fas yéene waxtaani ko ak yéen mooy thème al istighfar
wa tawba muy ñaari baat yoo xam ni alquran tudd na benn bu ci nekk waaye benn bu ci nekk am na lu ko tax a jóg donte ñoom ñaar yépp seen maanaa dafay delluwaat ci benn point ngir nag yaataluk lislaam yaataluk télévision bu Lamp Fall rawatina directeur programme Sëñ Ibrahima ci ndigalul directeur général muy Sëriñ Alioune Thioune waaye ci taxawaay nag ak liggéeyu ñi nga xam ne ñoom la ñu dékk wàllu religieux bi muy wàllu diine ji muy Sëriñ Xaadim Njaay Kayar ak Sëriñ Jili Abdul Xaadir moo waral ñu indi programme boo xam ne ni ñu ko daan defee dañuy dem luqati ay boroomi xam-xam ndax li may faral di wax waxtu ne ni waxtu wu may wax jàpp naa ne bu dee fukk may déglu juróom-ñeent yépp ñoo ma ëpp xam-xam ñoo ma gën a rafetum xel dafay feeñ ci plateau yam beneen nañ fi ba tey borom xam-xam yoo xam ne boo leen dégloo xam ne ñii buñ doon tey ay donga mën nañ noo jàngal ci biir loolu ci la ñu gëstuwaat dellu si waat ngir jéem a utiwaat yeneen i borom xam-xam yoo xam ni fas yéene noo ànd ak ñun pour jàngatal ñu thème bi ñu war a waxtaane muy tuub ak jégglu sunu borom tabaaraka wa taala te mu war nag ndax ku dund fukki weer ak ñaar ba ay fan yu néew des ci war a tàbbiwaat ci at mu bees war ngaa taxaw def xisaab sa bopp def seetlu sa bopp diggante fukki weer ak ñaar yiy jeex ni lan la ci yàlla digaloon te defoo ko lan la ci sunu borom tere woon te bàyyiwoo ko waaye fukki weer ak ñaar yii nga dëkkmal te fan yu néew nga tàbbi si lan moo ci war a nekk sa taxawaay loolu moo tax bokk yi tey nu doxantu ba dem dëkk bu ñuy wax Njooneen fekk fa borom xam-xam donte ndaw la di suñu doom waaye di suñu xarit di suñu wëlëre muy al imam Sëriñ Alioune Dione nekk gëstukat nekk jàngalekat yore daara di jàngale alquranul karim di jàngale xam-xam ñu gëstu ko tey indi ko ngir mu fas yéene jàngat ak ñun ci tomb yooyu benn yamuñu ca nag dellu dala nenu ba dëkk bu ñuy wax Njëgën ku xam Njëgën xam leen ci nangoo liggéey xam leen ci nangoo jaamu yàlla waaye xam leen ci xam-xam muy dëkk boo xam ni waxtu waleen gëstoo gis leen xam ne ay nit ñu baax rekk a fi dëkk ay nit ñu dëggu rekk a fa nekk ñu fekk fa al imam Maam Raan Laay Siis moom itam di jàngalekat bu mag waaye di baykat bu mag itam nekk itam kilifa goo xam ni ñu bari ñu koy siiwat ci yenn télé yi ak yenn rajo yi kenn ku ne ci ñoom ñaar di imam ca dëkk ba nga nekk di jiite mbooloo tapp ci sa ginnaaw nga nekk itam gidd boo xam ne da ngay jàngale ak di teg nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim bokk yi tey ñaar ñooñu ñoo nekk sunu gan kon damay jëkk ci ki nekk sama wetu ndajoor muy al imam Sëriñ Aliou di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ginnaaw bi ma leen baaloo àq na ndax ku ne xam na ni fi ñu jóge sori na te naaj wi tàng na kon asalaamu aleykum wa rahmatullah aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital nuyoo yu ki nga xam ne moo ñu dalal fii di Baye Abdou Ndoye di ci teg borom rajo bi di Sëriñ Aliou Thioune ak directeur yi fi nekk ak ñin fekk ñëpp di ci teg sama wëllëre suñu dëkkandoo imaam Raan Siis ndax suñu borom dafa wax ni booy dugg ci kër nga jaar sa bunt ba moo gën nga jaar sa fenêtre ya wa atul buyuta min abwaabiha di am mbégte ci jataay bi nga xam ne moo ñu ci dalal ngir jataay ban yokk xam-xam ci li nga xam ne dañu ko war a tasaare di ci dimbaliwaat suñu bopp dimbaliwaat ci mbooleem jullit ñi ci at bu bees bi nga xam ne moom lañ jublu ak at mi nga xam ne moom lañ jeexal nga xam ne ñoom ñaar dañoo sësaloo rek lu ci nekk am na taxawaay am na jàngat di wàcc bopp samay kàddu rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf imam Aliou ci nuyoo bi di ci bég lool di ci nuyu itam nag xalifa sëñ Omar Ndione di ko ñaanal fan bu gudd wa ànd ak wér nga xam ne tey mooy xalifa maam Omar ñu tudde ko maam Omar ci taxawaayam bu rafet ak liggéeyam bu rafet di nuyu waale waa dëkk ba yépp góor ak jigéen mag ak ndaw di ko teg ci loxol sëriñ Taala ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fa nekk di jàllit kon ci sama wetu càmmañ sëriñ Maam Raan asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu di am mbégte lool nag ci dalal la ngir li ñu xam ci yow ci xam-xam ak taxawaay waaye di am mbégte ngir dalal la ngir ne taalibi Seydina Limaamu Laay al Mahdi nga te histoire defe naa ne andi na taxawaay bi nga xam ni moom mos di am ci diggante njabootuk Seydina Tuubaa radiyallaahu anhu ak njabootuk Seydina Limaamu Laay al Mahdi kon suñu la dalalee ci barab boo xam ne kër Sëñ Tuubaa la dafa mel ni ñëw nga sa kër asalaamualeykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim auzu billahi samiil alim min asheytaan rajim laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه المنتجبين الميامين وسلم تسليما وبعد أيها المستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waaleykum salaam wa Sëriñ rahmatullah. Abdou Ndoye ñoo ngi lay nuyu di am mbégte kontaante ginnaaw bi ñu jiitalee sunu sant buur bi subhaanahu wa taala ci opportunité gi nu may tey nu teew fii ci sa daara ju sell ji ñu di ko tuddi Lamp Fall FM di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala borom kër gi di sëriñ Aliou Thioune yàlla na suñu borom gën kaa yokk gën kaa dëgëral amiin yaa yokk rabbi. martabam ak staff bi nga xam ne ñoo fiy liggéey yëpp amiin. ñoo ngi am mbégte bu baax am ñaari occasion li olof di wax naan wenn saan nga jam si am ci ñaari picc li ko waral mooy tey sa hëdëf bi ñu indee fii ngir ñu mën ci waxtaane muy ñaari tomb di li ñuy tuddee tawba ak istixfaar muy ñaari seexandoor yoo xamante ni benn bu ci ne duggante nañu mais am na tuuti séparation waaye fi may jublu li tax ma ne benn xeer nga jam ci ñaari picc mooy dañu dugg ci at mu bees muy atum jullit yi xam ni tuuti moo ci des ñu dugg tam xarit ñu dugg ci 1448 447 war a jeex di 26 tey si weer dëppoog ci weeru olof soo duggee ci weeru nasaraan di milaadi yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam di 13 2026 waaye fi ñu ciy occasion wu dañ ciy ndokkeel umma islam bépp di ci rondal avance ku mag ku tedd di alaaji Abdoulaye Thiaw laay yàlla na yàlla yokki leeram amiin yaa rabbi. tey jii mooy bésu ñaanam ak way juróom wu tedd wa nga xam ne moo ko yar si kipaaram muy Seydina mu njoon saaxibul kiram macha allah. tey jii kon soo ma woowee tey ci bés bi foog ma dugg ci reproché bégal ci jullit yëpp macha allah. ndax ki ñuy tuddee sëñ Abdoulaye ku ko bayaan si ëtt bi ci ëtt kër sëñ Touba mu am cër kër sëñ Touba yaakaar naa xel dina dal dëgg la. ku waxtaane ko fii day dëppook jamono dëgg la. ndax am na cër Touba bi ñuy ñëw ci oto bi maa ngi lay nettali ni la dana am na juróom fukki at yoo xamante ni musula tardé màggal Touba ba ko juróom fukkeel at mooy génnu àdduna magam bu tedd bu di Seydina Issa Saxir si Baye Seydi Thiaw ndeysaan. yàlla na yàlla yokki leeram amiin amiin yaa moo rabbi. tax mu échappé loolu la ko wuutu tey cër boobu nga xam ni waa kër Cheikh Ahmadou Bamba tey cër ba ñu ngi ko téye di ko dundal ba tey di ko dundal ñu ngi ko jël teg ci doom taawu kër gi di Seydina Issa sunu xarit sunu waaw Seydina Issa ku baax di sama xarit di sama lépp dëgg la. di sama mag bu ma nee sama mag ñi xam-xam dëgg la sama mag dëgg la. ndax maamam Seydina Issa leer na wallaay leer. moom la woon ak sama maam Malick Ngoné dëgg kenn la. ku ne xam ne ñëw na njëgal am fa 9 jours ngir dalal wallaay ndeysaan. waaye nag ñu ngi siy profité di si ziyaare suñuy xarit waaye kenn laay ci dinaa si cité kenn suñu mbokk rakk Xaadim Wàdd ca Toor ndeysaan ku baax. xale bu baax ku ñu baax. ngi koy ñaanal sëñ Xaadim. mu ngi daara ju mag wallaay dëgg la. ñuy tuddee Seex Gumba Wàdd dëgg la. xam ni tey ji yàlla def na yokku na imaam Gumba Wàdd baayam. waaw baayam bu baax. tey ji daara ji yokku na yàlla na gën a tey jëm am kanam. na internat yàlla na gën a jëm képp koo kanam. xamante ni aajow nga kii fa dem na ba terminal école macha ba allah yàlla na yokk. incha allah waaye nag di si teg suñu benn rakk suñu doom di xale xam naa yàlla dina dogal dina am bés nga invité ko fii ñu xamante incha allah. Assane Ndione Faye doomi Mor Dieng ñaa ak Mariama Faye macha allah. professeur u arabe la macha allah. di xale bu baax Macha bu Allah. yaatu Macha bu méngoog jamono macha allah. waaye tamit di si teg suñu waa dëkk ñëpp jërëjëf. jiital suñu mag alaaji Maas Siis ndeysaan. ak rakkam góor mag ci sunu kër xarit suñu wëla ñëw alaaji ñu Maas ziar. macha allah. di am mbégteeg ci ñoom aha. ñëw nañu fi mais si seen digal seeni ñaan lañ fi ñëwee dëgg la. kon lépp loo xamante ne xel nañ ko di ko sotti rek aha. ñoo ngi taatan si seeni ñaan aha. waaye ça fait que si seen jëwriñ ji yàlla teg ci seen kanam mu nekk
tey jii kàddu kër ga di doom ci Baye Malick Ngoné Ciss di Baye Ndiasse Ciss mu ngi si Cambérène di ma dégg di ko baax ku yaatal xam ni tey jii bu mag ñi dekki woon tey jii du sensé toogaay macha allah ak i rakkam alaaji Issa alaaji Omar suñu mag suñu taaw kër ñoo ngi siyaari mbokki jullit yëpp suñuy soxna sama yaay Ndey Jaañ man kay ñaanal ndax bi may ñëw daf ma tàllal ay loxam ba ay rongoñam wallaay ndeysaan wallaay bëgg ndeysaan nañu incha allah jërëjëf imam nuyoo bi yaatu na waaye jotal na et puis rafet na macha allah ni nga ko waxee noonu la ku tudd Yoof tudd xalifatul muslimin Baye Ablaye Thiaw nga xam ne moom këri diina yëpp la boole woon tey nag loolu moo war a nekk nag loolu moo war a nekk bu fekkente ne si li muy wuyoo dëgg la te mooy limaam mooy rasulullah kon moom warul am xaaj ak seen moo tax boo demee këram itam fekk fa ñëpp fekk fa Touba fekk fa Ndiassane fekk fa ku nekk fekk ko fa yàlla na yàlla gën na koo fayal di ci profité di ci nuyu xalifa général Chérif Mouhamadul Amin laay di ko ñaanal yàlla sunu borom guddal fanam bu baax a baax di nuyu rakam Serigne Bachir nu mu tuddati kon maam Libaas maam Libaas ndeysaan suñu soppe suñu xarit koo xam ne damay yëg sax su may nuyoog moom cofeel gi nga xam ne imaam Mamadou Mokhtar ak mooy imaam Mamadou Mokhtar damay yëg sax ndeysaan cofeel gi nga xam ne am na ko di ci nuyu nag koo xam ne moom tam kenn la si ñun nag muy maam Limaamu Thiaw Limaamu Ibrahima Sini bu suma ndijaay El Hadji Ibrahima Sini suñu mag di ko ñaanal yàlla fan gudd di ko ñaanal yàlla wér bu baax a baax a baax kon dañuy daal di dugg rek ci li nga xam ne mooy tomb bi imaam donc dañuy daal di dugg kon ci istighfar ak tawba istighfar kon léegi dañuy dugg imam direct ci istighfar bi def naa yaa waroon wax ci istighfar wala moom la ci bismillah kon léegi dañuy dugg direct ci istighfar su ma la doon laaj tey waaye balaa ñuy dugg foofu nag imam tabaski bi jàll na de naka xar yi mbaa yomboon na tabaski bi day macha allah wax dëgg yàlla li nga doon wax sànq rek waaw ndeysaan jullit bu ko mokk mu jullitam joxee cër teral ko da ko war a sant yàlla wallaay ndeysaan ndax dama am suñu mbokk mu nekk jandeer ñuy wax Sadio Kane ndeysaan foog ma tudd ko ci lii ndax daf ma ko defal ndax olof yi dañu lu yàgg dëgg voilà dëgg la ndeysaan te parce que daaw dama yónni sama benn rakk muy wër xar jandeer ba dem ci këram ma dem këram ba ma demee yàlla dogal ma yëg si mu ni ma yow mii yaa moom xar mi si kër gi mun ma waa mun ma leer daal di woo jarba doomam ni yëg nga ni sa nijaay nga jaay xar ngay jaay xar ndeysaan ngay jaay xar ndeysaan na nga ko wàññi léegi ndeysaan mu dagg si 15,000 francs macha allah kon kooku foog ñu kii macha allah bi yàlla dogalee ren dellu ci tabaski dellu ci biir sama xel dafa demaat ci moom ndeysaan ndax teraanga fu ñu la koy defal rek da nga fay delloo dëgg te olof yi dañ la wax naan foo jeexaatam doom delloo fa sa loxo ma delluwaat foo woo xale bi mu nekk professeur nekk Fuuta macha allah ba ma wax ak moom ma ne ka ma de sa di jaay la kii xale bi nee na ma xar mi nangam la koy jaay ma ne ko nangam de du ma ko jënde nangam laa yor mun man di jaay loo am boo amul sa yëg jëlee xar bi dem macha allah tabaski macha allah tabaski nañ ci parce que jàmm ku def lu baax itam nag nga wax ko ndax dana dimbali ñi deful woon incha allah di def ñi ko doon defal gën a yokk wax dëgg yàlla noo bokk néegu ndey Sadio mais doom ji sax ba tey xawuma macha allah mais defal na ma teraanga ju rëy jooju macha allah incha allah macha allah jërëjëf kon xar mi daal macha allah xar mi moom macha allah moom tegu na Marrakech ku ko jënd Haajara ko jënd wala Sarat Sarat ak Haajara ñoo ko bokk jënd Sarat ak Haajara ñoo bokk jënd Marrakech ñoo jënd daal yi waaw lii nag moom dinañu ñaanal suñu soppi comme ki ma la wax Amar Samb lii waaw ndeysaan moom moo ma ko soloon si appel bi macha allah Amar Samb moom fu ñu toll di ñaanal yàlla na yàlla yokk ko yàlla na yàlla yokk d'accord kon léegi imam dañuy dugg direct ci su ma la doon bëgg laaj ne la lan mooy al istighfar loo may wax oustaz ñoo ngi am mbégte bu baax si point bu yi nga xam ni moom nga ñu laaj mu nekk point boo xamante ni tomb boo xamante ni bu am solo la ndax nit ki su fekkente ni yàlla dafa dogal muy dund ci kaw suuf gis nga sama jinne ji de astaghfirullah bi la ñu génneel nii incha allah Seydina Ousmane incha allah maa ngi lay ziar bu baax a baax yàlla dafa dogal nit ki di dund goo xamante ni dund yi dafa nëx xamul fu mu jëm dafay dellu ci yàlla istighfar lu ñuy wax mooy nit koo xamante ni dafa doon dox ci yoon tax am te gëlëm la gën ci moom mooy mu wëlbatu ko suppiwu toog yaa dellu ci yàlla moo xam bàkkaar boo doon def te yow doo nga la woon sa diggante ak sa borom bàkkaar boobu fokk nga tuub làmmañ a koy tudd mais xol da koy fas làmmañ bi koy tudd nag xol dafay fas mu nekk lu dëggu ci moom
ba pare mu nekk loo xam ne dafay sutural awra ba mu doon awraan bu mu doon def ndax su fekkee dama doon def ñaawteef ki nga xam ni moo yore njéggal muy buur bi subhaanahu wa taala nga taxaw ne lii maa ko doon def jéggalu ko moom suñu borom subhaanahu wa taala dogu tudd ko ca làmmañ sa xol faska bàkkaar boobu soo ko tuubee nii bàkkaar la boo xamante ñaanoo yàlla dool dellu ci sa dund suñu borom mën na la kaa jéggal ndax sutural nga sa bopp ndax bàkkaar bi mënoon ngaa bàyyi ba bés pénce dajeek suñu borom subhaanahu wa taala yàlla mbugal la si mbaa la yàlla naroon a sa sutura naroon xaweeku jaam yi bés la boo xamante ni comme ni ko suñu borom subhaanahu wa taala bés ba nga xam ne suñu borom dafay dajale jaam yi yëpp yow ma tubra sarair moom la alquran wax fa maa lahu min quwwatin wala nasir bés boobu nag kenn ku ne war nga kaa bàyyi xel bàkkaar bii ngeen def nag te yàlla nga xam ni moom rek moo la ko jéggal te bu la ko jéggalul bés boobu yàlla daf koy indi ci kanam mu nekk comme ni télé écran bi mel mu indiwaat la ko jaam yi gis ko su boobaa dana doy waar lool sutura lay gàcce lay doon show moo tax teel a sutura sa bopp ci àdduna bala ngaa dee summeeku ci bàkkaar loolu mooy istighfar moo tax suñu borom subhaanahu wa taala dafa génn benn aaya mën nañ si sukkandikoo bi muy wax ni faqultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilu samaa aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa banina waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhaaran gis nga summeeku ci bàkkaar qualité yi nga xam ni moom la borom di am jàmm bi di am premièrement bi nga jéggaloo suñu borom ne faqultu istaghfiru rabbakum kon ndigal la lu yàlla santaane par force la nit ki war a def istighfar dama ne ni waajib la nit ki daf ko war a def su fekkente ne nungu naa am njéggal yërmande suñu borom su ko defee mu ni faqultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yàlla rek moo yore njéggal jéggal suñu borom rek moo ko yore nit nag mën ngaa tooñ doomu aadama am bàkkaar boo xamante ni man ak Abdou Ndoye ñoo ko seq moo xam dama la kaa wax moo xam dama la kaa jëf boobu bàkkaar suñu borom xaju sa maa ak yow rek la man ak yow la ndax suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni bokk yowmal xiyaam dina am koo xam ne dina ñëw yowmal xiyaam julleem mat kooram mat aj màkkam mat te fekk na mu perte ndax dafa yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane xëy la ariftu manil muflix ñu ni ko muflix mii naa man laa loxo diinaaran wala mata mu ni al muflis mii naa man huwa allazi akala maala aqi wa satamahu wa xasafahu wa xasafa dammahu nee na yaati yowmal xiyaam muflisan waaw nee na kooku nga xam ne mooy muflis ki nga xam ne dafay ñëw perte yowmal xiyaam mooy ki nga xam ni julleem dafay mat kooram mat aj màkkam mat lépp loo xamante ni suñu borom santane ko mat na waaye fekk na moom bi muy dund si àdduna àqe la amaloon doomu aadama moo xam dafa xas nit ki mbaa nga lekk alalam mbaa nga nekk ci deram mbaa nga tuumal ko teg ci boppam loo xamante ni tegul ci moom mu waxal ko wax joo xamante ni du wax joo loo xamante ni amoo ci benn preuve comme ni mu xewee jamono bi léegi yenn saa yi da ngay toog dégg si taawilaan yi ñu ni diw def nangam nga dugg ci ba wax ci loo xamante ne fekk loolu mu ngi lay xaar nga ñëw mu yowmal xiyaam nag defe nii c'est loola mat na suñu borom day daal di jël àq yooyu sa julli ya sa koor ya sa aj màkk ya julleem ya moom yow waaw waa ji ka doon kii ay julleem waaw ay julleem ay kooram moom waaw non dama ko misaal noonu rek ay julleem ay kooram ay aj màkkam ndeysaan fayee ko ki nga xam ni moom la doon def loolu subhanallah yonente bi nag ni kooku nag mooy ki perte waaye perte nekkul koo xam ne da nga dem marché jaay am loo bénéfice loolu du perte nit bala ñoo wax perte dëgg nga dem yowmal xiyaam foofa leen di perte moo tax loolu nag bala moo am mooy foog nga summeeku fii ci àdduna moo xam nit ki mooy li ñuy faral def bu tabaski jotee
di wër di balu àq waaye nag su fekkente ni nit ki da nga ko balu àq la ngeen séqoon moo xam loo ko wax sa ginnaawam loo fekkewul mbaa loo alalam joo jël mbaa deram boo yàq mbaa nga jëw yooyu yëpp nga def ko ci ginnaawam nga ne dama koy dajale ba bés ba tabaski mu jéggal ko waaye soo ko jéggalee mu jéggal la loolu la ba boo jógaatee delluwaat moom la alxuraan suma amanu te imam am na lu ma seetlu de suma amanu suma kafaroo suma asdaadu kufran bu fekkente ni da nga jël sa yére bii fóot ba mu set paase dugal sa armoire génn wa taqalaat bu yàggee diiti nga am yére bu weex mbaa foo mu xàll ne mbaa mu xotteeg ko très bien te imam am na lu ma seetlu ci tuub yi parce que léegi man nit ñi damay gis ni ñun liñ la doon jàngal sama papa dafa daan wax ni bala ngaa wax nit ki baal ma àq da nga ko naan baal naa la àq ba noppi doolu ko ne maa ngi sàkku ci yow nga baal ma su ko defee mun la man tam baal naa la àq nga ne nag nañ ñaan yàlla mu boole nu baal mais imam boo seetoo léegi nit ñi da nga naan baal ma àq du la ne baal naa la dafa naan yàlla na yàlla boole jégal yàlla ñu fekk donc ñoom ñu ngi jéggalu bàkkaar yi dox seen diggante seen bool mais ñoomu neen jéggalantewuñu wala mun la baal ma nga ne ko baal naa la fekk sa làmmañ rek la yem fasoo ko ci soxal loolu tam doy na war de moo tax ma ni istixfaar foog mu summeeku fii njëkk ñuy daje jeeg suñu borom ci suñu digg ak suñu borom suñu digganteeg suñu borom suñu digganteeg suñu mën a suñu digganteeg suñu moom dañ fi summa ko avant nuy dee ndax nit ki su fekkee da nga kaa ameel ak te jéggal la ko ba dem yomal xiyaam foofu yaa fayantoo amatu fi imaam da ngay dégg itam gars yi ñu naan non damay ndaw rek xale bu góor laa bu ma màggatee dinaa tuub déedéet fi nga toll sa digg doole fi la yàlla soxlaa fi la seytaane soxlaa bi la seytaane soxlaa nag bëral jéemale bësanteeg sa bopp ba uji suñu borom ndax li tax boroom xam-xam yi dañu cité ñetti bakken ñetti bu si ne dafa topp nit muy nafsu lawaama waaw nafsu lawaama nafsul mutmaina ak nafsu amaaratu bu suu moo jiitu jëkk daf dañu nafsul amaaratu bu suu ak nafsul lawaama ak nafsul mutmaina mooy ñetti bakken yi lañ cité bi jëkk bi mooy seytaane mooy nafsul amaara bi suu kooku moom du la xental su lu ñaaw nga def ko ci nit mbaa nga jëme ko ci lu yàlla bind mbaa nga xas gor mbaa nga tuumal bor mbaa nga jolege alagi jàmbur loolu ñu tuddee nafsul amaara bi suu moom dafa yaatu boolam bon bu nit di def rek sàccal naanal sàngara reyal nit ki moyal yàlla tëddal doomi jàmbur ji tëddal jabari jàmbur ji sàccal yooyu yépp amaara bi suu léegi nag soo ko defee ba pare ba sa conscience ñëw xam nga nit ki saa su nekkee ci lu dul noonu su dul noonu mu mokk naan sàngara ñoo yem parce que bokkatoo génn nga sa xel dem na bu sa xel dellusee nag si la ñuy tuddee nafsu lawaama ñëw moo lay yedd ni yow gor su demee ni yow yàlla lu tax ngay def nangam yàlla bindal matal say cër manqué la dara nga boo génnoon si mbedd di am ku mel ni yow koo xamante ni yàlla manqué na léppam am na koo xamante ne benn bët la am na koo xamante ne benn loxo la am na koo xamante benn tànk la am waaye yàlla def la bindal la ak min ahsani taqwiimin mu bind la ko nga dis góor utal la yonent bi gën ci yonent yi sallallahu alayhi wa sallam utal la wayjur wi gën ci wayjur yi macha allah nga dund ak moom nga war a def lii loolu lu ñuy tuddee nafsul lawaama yedd sa bopp yow yaay toog nag moo xamoon da nga jëloon paaka tey jam ko nit mbaa nga jël jaasi góor ko nit da ngay toog fa la nafsu lawaama yedd tey ji buñ la dugaloon su parce que léeg-léeg nga gis ne def la ba rek toog di jooy waaw nga toog nga xam ne da nga réccu nga léegi donc noonu salaam lañ du ko tudd mais sa xol moo koy fas sa xol mooy réccu macha allah loo tax liñ naan an niyatu bil qalbi wa lutqu bi lisaani loolu làmmiñ du ko tudd xol moo koy tudd yaay toog naa man de li ma dugal si lii xaw ma ko di sa conscience di waa ak yow macha allah loolu la ñuy tuddee nafsul lawaama waaye soo jéggee ci yooyu yépp nag ba li ñuy tuddee istixfaar nga jéggalu xam ne nag summeeku nga lii daal li ñu naan dootoo ko def fekk sa dund dootoo ba ngay li des sa dund dootoo ko def loolu
ngay soog a am nafsul mutmaina moom la suñu borom subhanahu wa taala yaa ayatuha nafsul mutmaina irji ila rabbiki looy am boo dellu si bam radiyatan mardiya nga am ngërëmal suñu borom lu si topp fa duxuli fi ibadi wa duxuli jannati yàlla day boole min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihin yàlla nañ si yàlla boole amiin jërëjëf imam ci tomb bi ñu tàmbalee andi nga ci lu ama am solo wane nga lan mooy istixfaar wane nga itam li war a jaam digganteem ak boroomam wane nga ci itam waaye sa diggante ak sa moroom wane nga itam ci sa biir waxtaane ndekk te jéggalu bi koy jéggalu yàlla yow li nga tooñ yàlla la waaye sa diggante ak sa moroomu jaam bi rekk la ko mën a baal imam fu ñu jëm yàlla na nu yàlla yërëm mu del siwaat ci imam bokk yi ngeen baal ma nag tey dama ñaari imam moo séq moo tax tey xam naa imaam ñoo ngi lay nuyu waa di la ziyaare alhamdulilah sa mbokk dafa dugg léegi ci point bu am solo muy al istighfar bu fekkee am nga loo ciy dolli bala ñuy dugg ci tawba asalaamaaleykum wa rahmatullah amin wa aleykum salaam wa rahmatullah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli amin yaa rabbi xanaa damay profité waat rek ni ku nekk fa nga jóge fu nekk mooy sa daluwaay mooy sa bokkuwaay dëgg la déglu di ziyaaraas suñu xalifa bi Seydina Omar Njoon lay ndeysaan Baye Njoon ak mboolem xalifa yi topp si ñoom moom ginnaawam yëpp Serigne Cheikh Njoon Serigne Modou Kayre ndeysaan ak i rakkam yëpp ak Serigne Mor Talla Dia xalifa Serigne Masalla Dia kooku jël siyaar pa di nuyu suñu way jur yi tedd yi fa nekk bu ko siiwal fi ñaawaaye bu ñëpp dama ni Serigne suñu way jur yi ni soxna Kam ndeysaan yaa Kam suñu tante ndeysaan ak sama way jur yaa Mbenn Dieng ndeysaan ak suñu tante yaa Xari Thiaw macha allah mbooleem ñu fi toftale yëpp ak yaa xarit sëñ Abdou Lahad Njoon Baye Lat Joon yaa xarit xalifa Njaar xalifam Njaar kon daa toxal léegi xalifam Njaar di wàcce di ziyaare mbooleem soxna ya fa nekk ñëpp di leen wax ahlan wa sahlan marhaban bikum ñu ngi leen di tatagal di leen ziyaara di leen niiw di leen booleeg xalifa bi macha allah ni mu ko tàmbalee si moom bi mu ko wàcc ga si mbooleem rek xalifa yëpp macha allah ñaan suñu borom dafa leen tawfiq ak tey si amiin yaa rabbi zaahiran baatina amiin amiin waaw li mu wax nii si wàllu istighfar dafa xaw a nuroog tawba wala ñoo bokk mbubb waaye am na seetantal tuuti am na différent bu nekk si diggante tuuti ndax istighfar ni mu ko tàmbalee ba fi mu jeexee ba fi mu yem istighfar mooy loo xam ni ak yëggalu la bu jaam biy def jëme digganteem ak boroomam wala yëggalu bu jaam biy def jëme si digganteem ak moroomam ndax nit ki dafa taxawaay ñaari taxaw digganteem ak suñu boroom ak digganteem ak nit ki ni moom jaam bi ni moom moo tax yàlla suñu boroom xamal nit ñi ni leen ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jaare moom du tooñ kenn waaye dañ koy tooñ mu ni wa maa rabbuka bi zallaamin lil abidi yàlla nekkul kuy tooñ kenn waaye ñin ñooy tooñ na suñu biir suñu boroom nag am na dënn bu yaatu lool xol bu yaatu lool ba tax na njéggal gi ñuy def dafa gën ñu koy yeesal suñu diggante di ko def suñu diggante lu bari ci lan baat bi ngi ñu tuddee baal ma àq baal naa la àq waaye danga wax lu am solo léegi su ma la nee baal ma àq nga ni ma baal naa la àq doo ko wax ni yàlla nañ yàlla boole jéggal noonu lañ ko wax baal ma àq baal naa la àq yàlla nañ yàlla boole jéggal ndax suñu diggante comme ni ko imaam waxee moo jar a bàyyi xel ndax suñu borom ku bari jéggalaakoon la lépp lu ko jaam bi def rek mën na la ko jégal lépp lu ko jaam bi def rek mën na ko jégal ndax dënn bu yaatu la am bu yaatoo te toppul kenn dara lu dul ni dala ko bëgg a topp rek waaye ëllëg yomal xiyaam mën na far jégal ñépp baal naa leen li ngeen ma defoon yépp waaye suñu diggante nag yéen yoonam nekku si suñu diggante Baye Abdou nee na yoonam nekku si dama laa tooñ ci istixfaar dama laa tooñ man la baal ma àq Serigne Abdou ngeen ma baal naa la yàlla nañ yàlla boole jégal li ma ci yéene ci tooñ googu wàcc na ma abadan waaye fekk defaguma ko wàccaguma waaye doo ñëw rek waaye doo ñëw nit ki rek baal ma àq yàlla nañ yàlla boole baal
déedéet dama la wax ni baal ma àq ngeen ma baal naa la yow tam nga ma baal naa la. waaw baal ma àq baal naa la. kay macha allah baal ma àq baal naa la. voilà macha allah. bu ñu neexee ñu dolli si yàlla nañ yàlla boole jéggal. ndax moom. la ñuy jéggalu. moom la ñuy jéggalu. suñuy jéggal yëpp dañ koy boole. delloo ko mu dem suñu borom. macha allah wajhillaahi taala si biir njéggalu googu. li tax ma ni lu jar a bàyyi xel la suñu diggante comme ni mu ko waxee. mooy yàlla toppul kenn lenn. te lim ñu sant. problème bi ñu am. mooy bàyyi tere yi suñu borom bi. bàyyi tere yi. bàyyi tere yàlla bàyyi tere yàlla yi. mooy suñu problème. moo tax. kon def ndigal yi li muy for jafewul bàyyi tere yi mooy problème jafewul ndax su may jullee ko woor def lépp ba mu mat. yaa ngi def te bàyyiwuma tere yi. ok dama am fii 100 am fee 100. dafa balancé. ok moo tax ñu ne ëllëg balance ba gën a diis balance yu jëf yi bu diisee. mu dem aljana bu fekkee balance ba dafa woyof mu dem safaan bi. wala yaa kon su ma la déggee li gën mooy bàyyi tere yàlla yi. bàyyi tere yi fa la problème yi nekk. ok ndax bàyyi tere yi boo ko defee rek yaa ngi nekk si ndigal yi. macha allah soo bàyyee tere yi rek yaa ngi ndigal suñu borom yi. mais soo bàyyiwul tere yi. boo bàyyiwul tere yi. jaxase nga day mel ni su ma defee lii avancé naa ko su ma defee lu baax fompat naa lu baax li ma defoon. loolu moo tax bu dee istixfaar mu gën a woyof. jéggalu tuub li tax mu gën a woyof mooy yéene ja fa la nekk comme ni ko Oustaz waxee su ma la tooñee léegi ni la baal ma àq nga baal ma mën naa laa tooñaat loolu mooy istixfaar ci suñu diggante waaye istixfaar boobu day am si suñu borom ndax istixfaar ni mu ko waxee mooy loo xam ni dañ koy yéene suñu xol tudd ko suñu làmmañ dañ koy yéene suñu xol tudd ko suñu làmmañ boobaa baabu tawba day dugg tuub day dugg mooy ma yéene ni Baye Abdou ma la tooñaat abadan loolu mooy tuub kon du nekk yem ci wax ji rek déedéet mais da nga koy xol bi day ànd ak xol bi te da nga ciy doog ni dootuma ko def très bien mu doog a nekk tuub waaye su fekkee damaa yem si baal tooñ la baal ma àq baal naa la loolu si istixfaar rek la yem léegi nag dafa gën a baax nag suñu diggante ñun nit ñi ñun jullit ñi ak suñu borom ndax suñu borom loo ko jégal mu jégal ak yonent sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla ci aay alquran bi ci istixfaar bi mu doon wax tamitam moom indi na ko damay indi ci aay bi nga xam ne si tuub yaa ayyuhal ladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum mu ni su ngeen tuubee tuub gu sell ci baatu tawba tuub gu sell yàlla dana leen jéggal seeni ñaawteef. lan mooy tuub gu sell lan mooy tuub gu sell bi si jëkk damay def ixlaas sellal bi si tegee mooy summiku ci looy sellal damay def i'tiraaf mooy nangu ni def naa bàkkaar bi masalan ma jël exemple ki naan sàngara ixlaas bi may def mooy damay dem gën a baax ci guddi xam naa def naa bàkkaar tel ma bàyyi bu guddi ba suuf sedd maanaam nga jëkk nangu ne man li ma def du noonu waaw man i'tiraaf nangu ni lii maa ko def ni bàkkaar bi maa ko def damaa naan bi ma nangu ni def naa ko ma fas yéene ni loolu dama ko bëgg bàyyi définitivement yéene ko sama xol ma bëgg ko bàyyi définitivement loolu mooy tawbatan nasuha loolu mooy tawba nasuha ba pare ma teg si su ma ko bàyyee su ma tuubee du ma si delluwaat mooy di borom lax diri naa an nadama ala ma faata wa niyatu an laa yahuda ila danbin fii ma baqiya min umrihi abadan doo si musa delluwaat benn borom xam ne nii tuub mu ngi mel ni xal bu ñu teg fii soo ma si jógee sama tànk du ma si jóg ak lu mën a xew doo ko ci tegaat ma dugaloon sama loxo si pax lu fay màtte ma du ma ko fi dugalaat loolu mooy tuub noonu nga ko war a dogoo noonu nga war a dogoo jaziman bil qalb nga daggu sa xol ni lii du ma si delluwaat abadan loolu mooy tuub tuub googu nag dafa nekk suñu diggante lu tax suñu diggante mooy tooñ naa yaa imaam tooñ bu métti mu fas yéene duutuma ko tooñaat yéene bi ma yéene ni fas yéene naa duutuma ko tooñaat loolu day nekk tuub waaye su fekkente ne dama kaa tooñ ba pare ni nga baal ma ak mu ne baal ma suba ma defaat ko kooku li lay niroon loolu istixfaar la dama koo jégalu rek pardonné su ëllëgee mën naa ko defaat moo tax yàlla suñu boroom ko xam jaam bi la
bu wàccewul woon istixfaar kon dana gën a yéeme si jaamam ñi bu doon tuub kese bu doon tuub kese ndax tuub yombul si nit ndax doomu aadama sa xadiis ba yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ni bu ngeen dul bàkkaaru kon suñu borom jëlee leen fi indi fi beneen xeet ñoo xam ne dañ koy tooñ di ko jéggalu mu leen di jéggal mooy lan kon ndekete su may tuub dafa war a ànd ak yéene joo xam ni sell joo xam ni lii ma tuub du ma ko defaat te su ma tuubee fii ak sama ngir gu dund du ma ko defaat kon daal tuub mooy génn ci loo xam ne daal dootoo ci dugg ma dootoo ci duggaat bu dee dafa yem si istixfaar rek mën naa ko defaat ko mën naa la tooñ léegi ni la baal ma ngeen ma baal naa la ma tooñaat la loolu day yem rek ci baatu istixfaar comme ni nga ko waxee suñu borom mooy na wa inni la gafaarun liman taaba wa amana wa amila saalihan wa inni la gafaarun moo tax dafa boole ñaar yi man aji jéggalaa kon laa muy istixfaar liman taaba képp koo xam ne tuub na wa amila saalihan wa amana te mu gëm tuub gi mu tuub gis nga mooy tawba an nasuha tuub bi ma tuub dama am yaqiin si suñu borom ni dootuma ko tuubal ko noonu laa war a amee yaqiin tamitam tuubal naa kii dootuma ko tooñ dootuma ko def daa ngay dégg parfois mag ñi daan ñu wax ne tuub naa ko li nga def nag mu ni tuub naa ko yem ci loolu mooy jàpp na si xolam ni duutu ko def abadan baal naa la rek yow tamit mën nga si yéene lii may baalu duutuma ko def abadan waaye day ànd ak yéene ca xol doggu si te du ko defaat abadan mais yàlla ku baax la moo tax yàlla nekk buur bu baax boo xam ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon leeral mooy ndax suñu borom bu ne ci alquran suratu Zumar sawara dana fees yeneen sallallahu alayhi wa sallam jaaxle si lool lu tax mu jaaxle si mooy xeetam bi dafa bëgg ñëpp dem aljana ñëpp dem aljana suñu boroom mel ni moom da lay wax ba pare di la détaillé di la leeralal ni ka li tax ma ni danaa feesal sawara mooy sa xeet yi am na si ñoo xam ni dañuy xool waaye duñ gis dañuy déglu waaye duñ dégg dañuy déglu te duñ dégg di xool te duñ gis ñooñu ba pare li ma leen sant ñu koy def ñu war koo def duñ ko def ñu séréw ñu sax bàyyi may moo tax yaa ustaas wax yaa imam wax yàlla dafa bind doomu aadama si bind gën a jekk gën a taaru laqad xalaqnaa al insaana fii ahsani taqwiim waaye nag summa radadnaahu asfala saafiliin mooy nit ki mooy wàcce boppam ba gën a suufe lépp lu suufe waaye yàlla da ko tànn fam ko tànne ndax yàlla su ne lépp lu ma bind rek nit moo ci gën lépp lu mu bind rek lépp lu mu bind ne xanaa xooloo asamaan ak suuf ni mu réyee bind asamaan ak suuf si ñaata fan juróom-ñaari si tëdd ay yaam juróom-benn fan nit nga xam ni mu ngi nekk si diggante asamaan ak suuf di am yitte si suuf si di si jëfandikoo li mu si bëgg jëfandikoo suuf si ni deng rek waaye yàlla ni ko yow yaa ma gënal suuf si yaa ma gënal asamaan si yaa ma gënal suuf yaa ma gënal asamaan wala ñun ñu nekk xalifatullahi fil ard waaye day fekk ma tege si yoon wa moo tax ci gàttal istixfaar bi wax daal li mu rawante ak tuub différent bi mooy bu dee tuub damay yéene sama xol ni lii duma ko defaat abadan kon tuub moo gën a dëgër ci ma la déggee waaw te ñaar yëpp nag suñu borom da ko boole si benn aaya mooy kon dañoo war a baalu suñu borom di ko tuub dañoo war a baalu suñu morom bindeef di ko tuubal macha allah jërëjëf al imam sëñ Aliou ñu am mbégte lool ci vraiment ni affaire bi ubbi ko ak ni mu demee ñu del soit ci al imam Mamran suñu la nee 1447 ñetti fan moo ci des gën gaa bari wala ñeenti fan tey la ñaar fukki fan ak juróom benn lan nga ma mën a indil ci jàngat ci fukki weer yooyu ak ñaar nga xam ne tey ñetti fan a ci des wala ñeent lan la ci jaam bi war a jàngat sëñ Abdou ñoo ngi amaat mbégte kontante ndax suñu boroom subhaanahu wa taala comme ni ko mbokkam waxee def ñu tànnal yonent sallallahu alayhi wa sallam mu gën ci yonente yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk suñu référence ndax bereel na lu mu doon wax naa ana hadiyatun muhdaat
ana hadiyatun muhdaat man sëriñ laa bu ma leen yàlla indil ngeen war a roy ci man ngeen war a roy ci man ci jikku ak ci wax kon suñu yàlla joxee at nga dund at génn ci at mii fukki weer ak ñaar war ngaa audit sa bopp ok audit xam nga comme ni gars yi def nasaraan yi ñoo koy def dugg ci lël xool nit moo ko waroon jëkk a def nit moo ko jëkkoon def nit moo ko waroon jëkk def ndax bi la yàlla mayee sàkk la nga nekk kuutaayam ci kaw suuf mu gën a leen lépp lu ñu bind mu melal na lépp lu gën a rafet ci kaw suuf ci taar mu melal ak mu sant la nga jaamu ko nga déwi jaamu ko kooku mooy premier or bi nga xam ni jaam bi war na ko suñu borom subhanahu wa taala ndax comme wax inna aradna al amanata ala samawati wal ardi fa abayna an yaxmilnaha fa asfaqna waxamalaha al insaan mbokk mi wax na mais nit garaaw na de nit moo ñeme responsabilité xam nga responsabilité bi nit gàddu yàlla jox na ko asamaan mu ni ko àttanuma ko mu jox ko suuf mu ni ko àttanu ko nit saytu ko nit ki ko saytu nag su ko saytoo war naa mën a indi résultat bu leer suñu kanam suñu borom comme yow lañ ko jox nga ne àttan naa waaw yow mi ñu ko jox àttan na xam nga comme ni yontu yàlla Yuusuf waxoon alayhi salaam ana xafisun aminu xam nga loolu mooy premier acte bi nit di def lii man maa ko mën nañ ma ko jox mu ñu jox ko mu rusudul loolu doomu aadama toujours di veiller di war ko ñi ma responsabilité doxal ko te loolu la acte booba la yontu yàlla Yuusuf wax ni nañ ma jox ministère de économique dinaa ko doxal ba ñu ko joxee tamit doxal naka ci anam ba nga xam ni bu rafet wallaay ndeysaan andi na leen argument da ngeen di bay su ngeen bayee dina am juróom-ñaari at yoo xamante ni atu bekkoor lay doon balaa muy ñëw nag li ngeen di bay fii li ngeen di bay da ngeen koy denc waaye su ngeen ko dencee daf ko saxee na ngeen ci ut tuuti lu ngeen di dundi li ci des ngeen denc nga dégg ci ne kon nit ki du yàq nit warul yàq inna allaha laa yuhibbul musrifin yàlla bëggul ku yàq kon nag yow ya amaana boobu yaa ko nangu yàlla jox la ko nga saytu ko kon su yàlla du tegee ci kaw suuf ni wa maa xalaxtul insu wal jinnu illa li yaabudun bu dee wërsëg suñu borom moo ko yor waaw maa ko gàddul nit ki lu mu mënti doon maa ko gàddul nit ki kon jaamuma la leen suñu borom sant kon soo déraillé ba di def loo xamante ni suñu borom santew la ko nga toogaat di regretter di tuub ngir suñu borom jéggal la yow yaa toogul fa nga waroon nekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga moom la yàlla bind amul benn tâche amul benn bàkkaar allahu akbar ndax sigéem moom moo ni la astaghfirullaha fil yawmi aksara min sab'ina marra te yàlla ne ko innaa fatahnaa lak te yàllaa kan innaa fatahnaa lak allahu akbar ndax fathan mubiinan waaw li yaghfira laka bés bi man dinaa si jéggalu yàlla lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon sigéem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax doon na taxaw ay jamono guddi di naafila si li sunna indi di naafila ba ñu ni ay dëggu tànkam di neewi soxna Aïcha fekk lan moo tax nga def li mu ne ko afala akuna abdan shakuran allahu akbar xanaa man sant yàlla mooy xam da ngay delluwaat sa bindeef gi la yàlla bind xam sa bopp mu yow yaay kan doomu aadama saa su xamee boppam mooy kan rek la ko li comme ni sang bi wax nit ki saa su jégee su bàyyee digali suñu borom yàlla nekk ci li yàlla tere saa soo wàccee liñ naan saa soo wàccee sab ànd boo dem toog fekk borom toog si waaye ñun nag suñu demee nag bay regretter di tuubal suñu borom dañoo fekk nu ñàkk def luñ suñu borom subhanahu wa taala li ngay wax ni imaam ma jox la ci benn confirmation ci ku ma mos a nekk li nii borom xam-xam bu mag moo ko mosoon wax Alaaji Ibrahima Sakho yal na yàlla yokk yërmande amiin yaa rabbi ku may faral di jël ay waxam la ni dafa mos a wax ni
fekk boobu day jàngale xam nga booy jàngale dafa am méthode booy doxale mu ni su ma ko soñoon dama wax ne nañ tëj jàkk yi tëj jumaa yi bu kenn julleeti daal ni wax naa lu garaaw nag bàyyi saa ko wax nga lu garaaw mu ne laaj leen ma lu tax ñu ne ko lu tax mu ni suñu borom def nii julli day tax nit ki bàyyi lu ñaaw ci jëf ak wax inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar wala zikrullah. mu ne waaye li ma jaaxal tey la jàkk yi gën a bari jumaa yi gën a bari mais tey la lu ñaaw gën a bari kon ndax dañoo julliwul wala dañoo bàyyiwul li yàlla bu fekkente nag li ñu doon def buy julli gi daf ñoo war a tax nu bàyyi wax lu ñaaw ak def ko te tey la ràkk yi gën a bari mais tey la wax lu ñaaw gën a bari ak jëf ko kon jaratu ñu di ko def pour dëggal li ngay wax nii nii il faut nit ñi bàyyi li yàlla tere ndax moo ëpp doole def li ndax boo bàyyi li yàlla tere rek yaa ngi ci li yàlla santaan xam nga fi may dolle ci loolu waaw mooy da nga ni dugg nañ ci at mu bees mi moo xam ne waaw parce que ñetti fan rek a ci des ndax dañu ni démb wees na waaye tey ngi ñëw loolu la ñu tuddee mustaxbal di ñuy séntu su fekkente ne li ñu ni audit li passé da nga xam ni lu olof li faral dafay wax naan ku sam xëy neexul war ngaa préparer sa war ngaa góorgóorlu moo ko même bàyyi sax ko doon wax waaw ku sam xëy neexul war ngaa préparer sa ngont góor gu ma neexoon la wallaahi ku sam xëy neexul war ngaa préparer sa ngont wallaahi ça veut dire que préparer ngont li mooy soo dundee xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne sama dund xeet wi mu ngi toll ci juróom-benn fukkaat ñeent fukkaat ak juróom-benn fukkaat maanaam nekk aw xeetam nekkul ñu gudd fan loolu ñu gudd fan xam nga da nga fiy dégg noox junniy at yu teg wala junniy at yu manqué juróom yonent bi boo gisee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga 63 saal gàtt na lool kan moo si dundee 80 ans Ousmane ndeysaan no Ali ibnu Abi Talib ndeysaan no Omar 63 ans la dund Ousmane moo si dundee 86 ans ndeysaan Ali dund 63 ans gis nga ni ñu méngeew kon boo tax mu ni xeetam wi bu di sama xeet sama ati xeet wi du ñu gudd fan mu ngi yem si ñeent fukki at ak juróom benn fukki moo tax nga dégg mag ñi naan ku am 63 ans loo ci teg bénéfice la waaw léegi nag su fekkee yow da nga dund juróom fukki at par exemple si man fii na maa ngi si suma juróom fukki at ak yu teg ak juróom benn su ma dundee juróom fukki at ak juróom benn waaw te sama toogin rafetul te li des si ginnaaw xamatuma ndax di nga fay gëm de waaw am na benn waykat bu koy wax ni di wax sa benn kii ni inal jadiday ni isa mastawliya jadidun addiniyaahu lil bala allahu akbar mu ni guddeeg bëccëg nañu xam ni dañoo yàlla daf noo jox ñaar ñoo xamante ni dañu mel ni bal bi si biir terrain bi dana soo jëlee bal bi dañu koy paas mu dem si kaayale mu jëmaat dem si kaayale nee na guddeeg bëccëg noonu la ñuy def dundub doomu aadama dañuy paasante rek dañuy paasante boo xëyee rek bu lu bëccëg joxee bu asamaanee guddi jox la ngay dund rek defe ni fa yàlla ngi lay may occasion fekk yow yaa ngi xam keroog bu nga juddoo rek la nga commencé wàññeeku nga commencé jige de allahu akbar moom la mu alxuraan ni al mawtu yaati baxtatan jooju da ngay xëy rek dugg si kan ci yàlla rëccu nag ñëw wallahi ndeysaan fekk loo fa fekk nag na nga xam ni yaa ko jëf bàmmeel Alaaji Ibu Saaxo mu sa doon wax naan armeel tuddul armeel armoire la tudd la nga fa dencoon nga noo gis nga imam dafa am ay Sénégal yàlla daf ñu dimbali ay jëmmi doomu adama yoo xam ne damay wax ni dañu waroon di bind si ñoom téere di ko jàngale ci école yi waxuma seen jëf mais seen wax kese waxtu wu ne da nga koy jëriñoo ñu defaru si nga defaru ci ñu defaru si ñun ñëpp wallaahi ndeysaan macha allah yal na yàlla guddal fan yi kon nit ki dund na fukki weer ak ñaar nga ne dafa war a audit boppam naka la koy audité ni mu koy audité mooy li ñuy tuddee ar-rujuu ilallah delluwaat summeeku mbubb ma nga soloon dellu suñu borom subhaanahu wa taala nga war a tiit xam ni am na lu lay xaar am na lu lay xaar bàmmeel wéetaay ak bàmmeel yi ngay xaar allahu akbar ginnaaw boo génnee bàmmeel barsax xang lay xaar boo génnee barsax taxawaay yëpp yowmal xiyaam mu ngi lay xaar te am na lu fa suñu borom diglee yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi loolu kenn ku ne war nga kaa suwaar bés la boo xam ne bés bu tar la kenn ku ne sa jëf keroog mooy nekk ca
arbitre bi lay conduire yaari kër yi jàkkaarlu ko yow immal jan wa imma naar loolu nag balaa loolu ñëw foog nga càmbar li la paase nga jéemu rëcc xool loo ca defoon ci lu ñaaw nga li ñuy ñëw tey jii nga jéggal suñu borom tuubal ko moom la suñu borom subhaanahu wa taala di wax ni wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum azabun summa la tunsaru teen leen a summeeku tuub bàkkaar balaa bés boo xamante suñu borom subhaanahu wa taala ngeen di dajal te su boobaa du ngeen am kenn ku leen xettali mbugalam suñu borom day daal di taxaw loolu nag mooy tax soo nekkee waree fas woo xamante ni fa mu la jëmee dafa sore te xamoo fa mu la jëm nga teel ka wàcc loolu mooy teel ko wàcc ci bokkaale teel a wàcc ci ñàkk jaamu yàlla teel a wàcc ñàkk maan xam na benn mag dafay wax naan su fekkente ni ñi bëgg àdduna tey jii da ngay xool tey li xew si jamono soo demee suñ suuru jandeer bi jigéen ñi dem si marché xam nga mën heure la ñuy jóg waaw fa laa dëkk di ay 2 heures fa laa dëkk di waaw wallaay ndeysaan noonu ñu soxale utuñu àdduna waroon nañoo soxale jaamu yàlla góor ñi tam noonu la ñuy fajaroo dem ci tool yi très bien yow nag ku fekkente ni nit ki àdduna rek moo tax nga moo la teel a ñor ba ngay teel a fajaru yenn fajar teel a nga fajaru ana yàlla boole ci yàlla moom nga war a jiital si lépp allahu akbar mais tam noonu lañ koy def dangay gis ñoo xamante ni si fajar gi ngay fekk oto bi départ nga gis ñu lal seen siyaada di julli loolu am naa si ay ñu ma xam sa wallaahi asim wala ñu yekk ca marché ba yem ak ñuy salaatu ñu lal seen siyaada di julli ñaan door a commencé di jaay yal na yàlla taxawu leen imaam daal si gàttal sumeeku tudd nga ko léegi mooy xisaab sa bopp téye sa làmmañ ndax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni aksaru maa yadxulun naara al lisaanu wal farj bu mu ko waxee bari na ci luy dugal nit safara mooy làmmiñ te léegi tey jii àdduna fi mu ne warangal këpp wax rek la ñuy def jërëjëf imaam salaamaaleykum wa rahmatullah macha allah li wolof naan bu fi yeman sax neex na vraiment sama wax man sama xol sedd gi mu sedd mais sama yaakaar sox dafa dolleeku nag parce que ndaw ñu mel ni yéen ku leen am ci aw tund dafay seral sa xol wax damay jëpp ne tey drapeau bi tey gëm naa ne tey nii wax dëgg yàlla yéen a ngi ci ngat calaw lisu alhamdulilah te caaxaan leen ci alhamdulilah léegi imaam wax na ci nit ki ni mu war a xisaabe boppam ci li passé ci fukki weer yi ak ñaar yow doo bëgg nga wax ma naka la koy waajale kon ci fukki weer ak ñaar yi jëm ci kanamam wala bu fekkee waaw dama si tënk tuuti rek waaye dama ni am tiit la am tiit ndax si ñeneen ñi da ngay dégg ñu naan bis bu dellu si moo neex wala at mu dellu si moo neex waaye am tiit la ab jàngatal la imaam dégg nga ko maa ngi dégg fa comme ni ko waxaat ko loolu bis bu dellu si moo neex loolu la ñuy wax waaw ñu bari loolu la ñuy wax wala at mu dellu si moo neex waaye ëpp nay wax lu mat a wax très bien tiis la lu tax tiis la mooy bis bu dellu si wàññi na sama dund suñu borom dogaloon ma war a bind dund 100 ans am na bis bu am na ci la ci wàññi maa ngi wàññeeku maa ngi sori àdduna di jige yemal xiyam bu te nag ma doon la ni mu wàññee sa dund noonu la wàññee sa wér de foofu laa jëm si noonu la wàññi sa alal noonu la wàññi sa gis noonu lay wàññi sa dégg noonu lay wàññi sa xam-xam ci àdduna xel mi day tàmbali di ndax ñaan maam yàlla ko yàlla yërëm suñu maam Sadio Ba ndeysaan wallaay ndeysaan àjjana sama bàjjen ndeysaan yàlla may na ko fatx boo xam ne naax gaaw yomb ko wallaay ndeysaan la mu xamoon jamono ñoom sëñ Mansour ba léegi boo toogee moom da koy nettali waaye li xew la xamul mukk li xew nii la xamul parce que dund ko lu démb la dund moo tax dafa doon tiis yow lu tax wàññi na sama dund wàññi na sama xam-xam wàññi na sama alal wàññi na sama gis-gis wàññi na sama njaboot wàññi na sama doole loolu rek doy na jàngat noo koy jàngate kon war na ma def a rojo dellu ginnaaw man est-ce que démb lan laa doon def li ma doon def démb ndax yàlla gërëm na ko ndax nekkoon naa 60 ans yi wàccoon naa tere yi loolu moo may puus ma mën a xam lan laa war a barawaar si at mu bees mi
at mu bees ma fas yéene lii ma defoon rëcc ko bañ koo def si at mi di dugg waaye ëpp nay wax naan at mu bees mi neex na bis bu dellu seen neex bis bu dellu seen neex moom bis bu dellu seen neex lu tax neex na si dégg-dégg rek masalan tabaski bi ñu doon def nii li nga xam ni mooy faj suñu soxla di neexal suñu bis fekkew ko de pourtant bekkat la yor fekkew ko bekkat la yor am nday am baay xar mi bekkat la yor am nday am baay te yàlla suñu boroom ba mu koy santaane pourtant nit la santoon ren lil diw sa doom waaye bëgg gi mu bëgg doomu aadama ma ko doon wax léegi moo tax mu wuutalal ko loolu sëbe ko waaye nag daa fekk kam ka sant am yéene def ko nangu suñu boroom loolu lay xool jaam bi moo tax mu ni lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum inna akramakum inda allahi atqaakum ki gën si yéen mooy ki gën a rafet xol li ngeen di def nii soxla ma si lu dul xol bu sell la macha allah ci loolu moo tax nit ki bu fàttali koo si tuuti si ginnaaw defoon na ay erreur ay njuumte ay nangam mu fas yéene ko summi ko si loolu ba set wicc fas yéene du ma ko defaat waajal ko at mi bees mi ci loolu day nekk tuub du sell lay nekk ndax yeneen sallallahu alayhi wa sallam na taa'ibu mina zanbi kaman laa zanba lahu ki def bàkkaar mbokk jullit yi may dégg bàkkaar lu mu bari lu mu màgg bàkkaar bu mu mën di doon taa'ibu mina zanbi kaman laa zanba lahu yeneen sallallahu alayhi wa sallam nee na ki xas ba tuub mu ngi mel ni bu mus sa bàkkaaru comme ni ko ndeyam juróowoon sat wicc moo tax yàlla waaye nii la xafaarun tawaab lépp lay jégale lépp lay jégale googu mooy kon ndekete loolu moo tax mu ne yéen doomu aadama yi yéen laa tànn si lépp lu ma bind ngeen gënal ma lépp ci loolu li Oustaz wax mooy doomu aadama dafa war def atadabbur mooy setantal looy setantal li ma suñu borom di sant nii ndax yàlla li ñu doy si àdduna mooy ñu def santaane mi wattandi ko tereem yi bàyyi tereem yi comme ni yonent tal wax ne ci alquranu karim la atiu allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum moo tax mu ni yéen xanaa xoolu leen ni ma leen di nattoo ci at mu jot naa leen natt ñaari yoon wala benn yoon waaye par sax duñ si fàttaliku duñ si sant yàlla boo demee sa alquranu karim mu nga naan awwala yarawna annahum yuftanuuna fi kulli aamin marratan aw marratayni summa laa yatuubuuna duñu tuub mukk mooy doomu aadama ndekete bu dul woon fàtte rek bis mi ne yàlla wan na boppam daal wallaahi bis mi ne wala hum yazakkaruuna te duñ ci xalaat fii surat tawba ay 126 nga xam ni mu ngi nattu jaam bi toujours mu ngi koy nattu ndax yàlla suñ ko bëggee xam borom xam ne yàlla bu ñu ko bëggee xam nañ ko xool suñ biir ñunu neen déedéet ndax yàlla xaddis bi wax na ko yonent sallallahu alayhi wasallam yàlla day tàllal loxaam bëccëg bu jot ngir li ñu defoon si guddi gi ñu koy tuub bu guddee tamitam mu tàllalaat loxaam ngir li ñu defoon si bëccëg gi ñu koy tuub kon yàlla ku bëgg jàmm bi la xaddis wax na bëgg jàmm bi la waaye taxul ñun dafa mel ni li ñu wax léegi mooy at mi ñëw na at mu bees bis bu bees fàtte na la jàlloon te mu ngi wàññi sama dund yow mi naan at mu bees moo neex yëgoo ni yow sa lépp ngi wàññeeku lépp ngi wàññeeku moo tax xadis ba mu ni sallallahu alayhi wa sallam jëlee na si an abi Musa al Ashari radiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha azza wa jalla yabsutu yaddahu yàlla day tàllal lu xam bil layli si guddi gi li yatuuba gis nga ngir ñu tuub musii'u nahaari mbooleem gis nga li ñu doon def si bëccëg bi ñooy bëccëg bi ñaaw teef yëpp nga xam ne yàlla moo bëgg jàmm bi mu ni wa yabsutu yaddahu bin nahaari mu tàllalaat loxaam si bëccëg bi ni mu ko defoon si guddi gi mu def ko si bëccëg gi lu tax li yatuuba musii'u layli ngir ñu tuub li ñu doon def si waaw moo tax gis nga li nga wax fii léegi baat bi nga wax fii lu am solo la mooy ndaw ñi leen man ndaw laa talaguma jaamu yàlla waaw te Oustaz wax na ko léegi fekk yëgoon yow yaa ngi def yàlla ndekete ni nga soxlaa sa bopp si ndaw noonu la soxlaawee moo tax mu ni foofu yàlla da koy def ba koroog jant bi di fenk ak ba koroog muy so guddeeg bëccëg lépp rek pour wan yërmande ji mu am waaw tàllal loxaam ngir ñuy tuub
danga maa tooñ kaay baalu ma. li tax ma ni yàlla pour ñu xam ko suñu diggante la tàllalu loxo bi yàlla xam nga loolu la nen la waaye nañ ko xool suñu bopp wax na jaam bi ni ko bis sàngam ñëw naa sa kër di sàkku ndimbal dimbali woo nga bañ maa dimbali ngeen ko yow yàlla sa màggaay ak ni nga toll yow nan ngay ñëwee sama kër di ma mun nga bi sàngam am na ku ñëwoon sa buntu kër fëgg la ndeysaan ñu dimbali ma te yàlla tax nga gàntal ka man maa nekkoon jëmm jooju mooy kon suñu bëggee xam yàlla dañ ko xool suñu biir suñu taralantee suñu biir di tuubalante suñu biir di jéggulante suñu biir martaba boobu tey nekk martaba ilallaahi subhaanahu wa taala te imaam innahu xafuurun rahim te imaam ma am ci beneen point bu ma ciy seetlu comme ni ma ko seetlu woon ci baal naa la ji est-ce que xam nga nit ki li ma seetlu léegi da ngay dem ci nit ki guddi nga ne ko yàlla xam na ni sama waa kër añuñu tey reeruñu te yaakaaruma ndékki suba gannaaw yàlla yow laa ci yaakaar nga ne ko seey boo ko fi fekkoon xanaa ma seet araam sa nag kot-koti génn ñaar téeméer jox la mais imaam jox bi du am problème li ci topp bu demee ba weer wi dee ku ñëw ne la 10 la soxla nga ne ko xanaa dajew ak diw li fu nekkoon moom laa ko jox mais imaam loolu loolu lu garaaw la weesu na garaaw ndax da ngay te léegi boo ko fekkee ci pénc ma mu baatare waaw mu baatare kon loolu weesu na garaaw ndax lu tax weesu na garaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a toog ak saxaaba yi ñu koy laaj yaa rasulallah ndax diw mën naa naan sàngara mu leen waaw yu baree bare ndax diw mën naa def nangam mu ne waaw waaye ban excuse si fen mu ko julli du fen waaw parce que yaa ngi jox waa ji 1000 francs ne ko boo ma fekkoon très bien te wóor na yàlla ne yaa ngi denc téeméeri junni yoo xam ne amoo ci soxla fekk weer wi dee keneen ñëw di nga jox naa ko diw te nga ne xanaa gisoo dajegoog diw weer nga ko fen weer nga soxla te fajaloo ko araamal nga sa alal tamitam am na ñoom dañ naa araam sa naka yoruma ko te si dégg rek dégg wax mu la si xam-xam day wa dégg rek mooy araamal nga sa alal sa bopp araamal nga sa bopp araam sa naka boo ko fekkoon léegi nag moo tax suñu borom nii lu mat a bàyyi xel la mooy li ñu jógee ak muy mi ñu jógee ak at mi ñu dugg mu ni yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wal tandur nafsun maa qaddamat li xaddin lu jar a bàyyi xel la wal tandur nafsun maa qaddamat li xaddin nañuy bàyyi xel la ñuy liggéey ngir denc ko ëllëg démb wees na mais ëllëg ndax li ñuy denc pour ëllëg moom lañu fi fekk ëllëg mu toog diñ fi xaar wattaqullaha inna allaha xabirum bima taamaluuna yàlla day umpulewul dara macha allah dara umpulewu ko foo mën di nekk ndax lu tax umpulewul dara moom moo ñu fi wàcce moo ñu sàkk moo ñu fi wàcce moo tax kon umpulewul dara moo tax ci at mu bees bi ñuy jëm si nii yaa imaam dugg laal na si tomb léegi mooy dañoo war a summeeku li weesu waaw li weesu dugg nag mbubb mu bees sellal ngir lan at mii nga xam ni si lañ jëm si ngir lan li nga xam ni doon nañ ko def mu paase woon ñu def si istighfar ak at tawba at mu bees bii ñu fas yéene suñu xol li ma paase woon day abadan du ma ko def defaat miy tuub ba pare bi si tey gën a yéeme mooy istiqaama mooy li ñu wax fii léegi istiqaama mooy jëf xocc ci topp santaane suñu borom yi waxtaan ko tere mi mooy lan kal faraid al xamsa ndax wax nga ko léegi julli juróom lu tax mu nekk passeport la passeport la boobu yaakaar naa ne kuy voyager boo yow amul passeport lan lay def revelé très bien ndax julli juróom nekk na loo xam ni mooy première fondation l'islam ndax yeneen sallallahu alayhi wa sallam moo gën saxaaba yi moo gën yonente yépp waaye suñu borom moo ko cërale woon ngan mu gane gi ko fa mu nekk mooy rañaan ga subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa nga xam ni xoolal sërite yi ñun doomu aadama ñun ñii toog fii suñu sërite yéen xam mooy lan sërite boo xam da nga koy jënd si marché bi dem yóbbul ko sa njaboot comme ñu demoon màkk rek bala ngaa dem màkk nga dem marché yeneen sallallahu alayhi wa sallam lu ko suñu borom jox sërite lu mu ko jox sërite julli juróom la ko jox sërite julli yëpp joxoon Moussa moom la ko jox sërite li ko bu ñu ko defee nii lii de la ku faatu aljana nga jëm waaye suñ ko defewul nii nag ah doy na waar macha allah su ma neexee buggal ko su ma neexee
bañ koo mbugal loolu nag suñu jéggaloo ni passé at mu bees mii ñëw day nekk suñu at moo xam ni nañ at ko mu waajal neex a waaj lay doon neex a tàmbali lay doon ba pare man si am tawfiix suñu borom tawfiix suñu borom nag weesuwul nag topp ay ndigalam wacc bàyyi ay train macha Allah bàyyi train nag moo ñu jafe man dama xëy di julli di woor di natt asaka waaye doo ak bàyyi di li ci màkka waaye bàyyi train lu tax li Oustaz waxoon léegi dama la wax liy tuddee nas al amaara bisu alxawa moo leen jiital ak dunia ak seytaan waaw mooy nas moo ñu bànneex bakken sonal. macha Allah jërëjëf imam su ma la déggee dafa mel ni bokki jullit yi yéen ñu ñuy seetaan ak di déglu di leen fàttali yéen a ngi ànd ak ñun ci seen télévision Lamp Fall di télévision boo xam ne yàlla rek ak yonenteem alayhi salaatu wasalaam ak njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul lay gën a feeñal ngir wan nit ñi fan la ñu war a jaar pour teg ci seen tànk yàlla na yàlla fayal ñu directeur Sëñ Aliou Thioune parce que yàlla mënoon na ko jox teraanga mënoon na ko jox gis-gis mu jëmee ko faneen waaye lépp delloo na ko yàlla na ko yàlla fay amiin yaa rabbi imaam bi ñu waxtaanee ci tawba ak istixfaar ak at mu màgget meeg bi ñuy dugg lan la ñu mën a jariñoo suñu waxtaan lan mooy tomb yoo xam ne mën nga ma ko génneel ni tomb yi day normalement nit ku ne war na ko mën a jariñoo moo xam ne nga xam ne waxtaan wi moo ko jur fa tabaarakallah alhamdulilahi rabbil alamin bu ma neexee ni oustaz bu ma neexee ni imam bu ma neexee ni jaraaf grand sëriñ grand sëriñ la si gënal macha allah waaw sant nañu yàlla bu baax wax dëgg yàlla ci jotaay bi ni mu frenkulaaye tomb yi ñu ci mën a xam mooy li ñu naan ku jëm foo xamante ni la nga fa yóbbu du doy loo mën a góorgóorloo ba yóbbu doyul allahu akbar wax nga dëgg de mooy njéggalu suñu borom yàlla na ko yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo si alquran assaabihu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaa waaye nag la mu si uiddat lil muttaqin kon lu nu mën a xam lu nu mën a jëf ragal yàlla loolu la olof naa wéet gore wéttili ko gore as gor rekk ko man waaw wéet gore sama waaji sa ndijaay sëñ xaar la ma ko daan wax dafa am ñaari baat yu nit ñi di faral di wax mooy rus ak jom loolu mooy différent ci li ñu doon def ak tawba ak istixfaar ok rus ak jom xam nga fi mu ne oustaz ki nga rus oustaz nag bàyyi mu dem see nee na woon bu la ko kenn wooyati waaw sëriñ Abdou Ndoye yàlla ko yàlla sëriñ Abdou Ndoye dama la wax dama la indi dama la indil ñaari version yoo xamante ni rus ak jom nit ñi dañ koy utiliser te xamuñu ban moo si ëpp sens muy rus ak jom xam nga fi mu ne yàlla xam nga gisuñu ko déedéet fa in lam takun taraaxul xadis wala fa innahu yaraak xam nga yenn saa yi nga def dama la indil benn xisa bu gàtt dafa mu génn góor goo xamante ni métier am nekkul woon lu dul sàcc xanaa kooku Cheikh Diop la tudd dëkk Tëngéej fu xaare ba guddi gi sedd rek mu ànd ak doom ji yenn kay peño ni ko nen dem wala mbay sañu ndooy bu gollam la dem si tool raisin yi jàmbur nee na doom ji ni foog yow sa bàyyeen mel na ba mbay sañu mu doom ji ni foog tey ñoo xool keneen wala ma ni doom ji ni foog dina delloo papam si yàlla mooy li ma doon suñu premier waxtaan ma ni ar rujuu ilallah allahu akbar nee na ñu dem ba si buntu tool bi dañ ko collecté miir ko dañuy yéeg ci kaw miir bi waaye nag bala moo yéeg dafa am garab goo xamante ne fa lay teg doom ji garab bu gën sut si tool bi si buntu tool bi di ko da nga may yéegal foo seenee nit bu ñëw rek nee man nit a ngi ñëw ma cëpp buy sàcc day ànd ak doom ji day ànd ak doom ji te doom jee koy xoolal ndax nit a ngi ñëw de nee na mu doom ji yéeg ba sa kaw njobbax tool bi mu xool doom jër mun ko koo gis mu ni ko am na ku ma gis mun ko koo gis mu ni ko yàlla allahu akbar yàlla moom laa gis mu duñu gis mu duñu gis yow soo ko gisul gisuma ko moom mu ngi nuy gis c'est la doom c'est la yare kii loolu la ñuy tuddee rus ak jom lu jafe nag moo xew li ngay wax ni voilà parce lu que jafe ci jamono bi bari na lu nit ki def ay bët moo tax mu di ko def tey jii fi mu ne tey bari na nit ku jóg fii di dem bitim réew sori na bokkam sori na famem dina fa def loo xamante ni seeni bët ay famem tekk bët moo tax muy def loolu waaye suñu ko gisoon du ko def waaw waaye li ñuy tuddee jomb nag nit ki fu mu mënti dem bu yóbbaale njomba teefam dina fàttali ko ni lii kat
comme la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki ñëw na si xam nga tuuti da ngay dellu tuuti si histoire ma fàttali leen nag juróomi minute moo ñu des. waaw xam nga heure bi dafa gaaw de. Hindi xam nga mooy jabar Abi Sufyaan leer na bu baax Hindi xam nga ni moo rey Xams rey mu ñaaw sax. moom moo ko reylu bokk rey ndax wax si yu mi nga xam ni moo nekkoon jéebéram di jaamam moo ko ne yonente bi rey na lu toll lu ci sama xeet nangam rey na sama baay rey na sama waaw te su fekkente ne reyal nga ma ko fexeel nga ba reyal ma ko dinaa la ko rek wax si jël benn fitt benn bunt lañu wax xeej bu baax fexe ba rey ko xar ba mu koy ñëw rey mu samp xeej ba mu sedd mu ñëw ni xindi ñëw mu ñëw wax ko xindi ñëw ba gis fi xam sa tëdd mu xotti dënn ba jël res wa yéey ko fekk leen mu toog ma buusu ko ni ko soro su bàyyi ngoog si gàtt kii moo ñàkk mais teewul tee yàlla jéggal na ko mooy li ñu wax si départ rek li ñu tudd al azmu dafa baax si doomu aadama mu dogu su fekkente ni mbir da nga koy def mu dog mu nga summeeku ci dogu ni loolu dootoo ko def suñu borom jéggal na mais teewul tee xind fu mujj ci lu baax si lu baax la mujj moo tax nit ki su jëmmi boppam war naa séparer ñaar yi muy rus ak jomb kon daal bu ma la déggee jomb daal moo gën rus liñ ci mën a jëlee ci sa waxtaan daal yow mooy waaw mooy nit ñi nañuy jël ci waxtaan bi ñaari tomb mooy rus ak jomb moo lu ñu jariñ moo ñuy jariñ sëñ bi loolu mën a jëlee ci suñu waxtaan bi waaw ñu tënk ko si njariñul tawba njariñul tawba ak istixfaar ñam ñaar daanaka booy xool benn la yéene ji rek moo leen séparé moo leen wuutale ci ni ñu ko waxee léegi ndax tuub dana taxa nit ki dana ko avanceel bépp bàkkaar bu mu son def tuub dana tax bàkkaar du des seeram kon li ñu mën a jàngate ci waxtaan bi mooy ku topp li da ngay tuub beneen bi mooy dana tax bëgg yàlla nal jigéen ngay sopp yàlla tuub dana yokk wërsëg ndax yàlla suñu borom nee na wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursili sama aleykum mitraara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum dana leen dolli kartan dolli leen doole dolli pouvoir ñaari boo boolee nag tamitam lan ngay am da ngay am ak njéggal sa suñu borom di nga am noflaayu boo xam ni bakkan lay doon ak dal da nga am tamitam istiqaama mooy jub xoj sa borom fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tadxaw di nga am ixlaas mooy sellal ndax suñu boroom ko bëri yërmande la jaam bi lu mu def lu mu rëy rëy aji jéggalaa kon la waaye suñu diggante ci tënk ci istixfaar ak tuub suñu diggante moo ma gën a mat a bàyyi xel ndax yàlla borom dina bu yaatu la aji jéggalaa kon la lépp waaye suñu diggante suñu jéggalantewul suñu bi diggante wala ñu baaluwante yàlla nee na yoonam nekku si jërëjëf li yoonam nekku si jooju lu tax mooy aaya bi mu ko tëjee si alquraanu karim nga xam ni yàlla aji jéggalaa kon la lépp luñ koy jégalu moo ne qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamia yàlla dana jégale mbooleem bakkaar boo ko tooñ moom mbooleem bakkaar boo ko tooñ dana ko jégale kon nee na naagu xaju fi bu leen naagu yéen xeetu Muhammad jërëjëf imaam li ñuy wax li suñu diggante dañu war a bàyyoon xel dagg wante nag bi xajandoowul ci cin li heure bi jeex na tàkk bu ñu la déggee te déggit la dafay mel ni daal bàkkaar lu mu rëy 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 bu mu tax mukk nga ni suma tuubee yàlla du ma baal mukk waaye lu mu tuuti tuuti bul ko xeeb ndax mën ngaa xeeb sa xal mu lakk sa dàgg mooy mën naa indi suba kon imaam looy tàggatoo xanaa ñu ngi santat yàlla bu baax te di la gërëm jërëjëf yal na yàlla gën a yàggal ak sa kilifa amiin yaa rabbi amiin comme ni nga ko waxee yaa ngi bëgg a jot sa retraite yàlla na doon retraite boo xamante ni suñu borom daf koy accepté nangu ko amiin bëgg nañu lool ndax lii nga ñu defal nga ko àdduna bi yëpp ndax lu ñu fi taataan yi jële ko ci yiw benn bu nu ci yàlla fay bu dee fukk yooyu da koy delluwaat ci yow sama njaboot ngeen waaw macha allah jërëjëf nañ ci yow baax waaye nag di amaat mbégte di siyaare suñu xalif Muhammadul Amin ku baax ayyadahu llahu amiin yaa rabbi nasarahu wa ataala umrahu amiin yal na yàlla guddal fanam amiin moo ko rakkam maam libaas mi nga xam ni ndeysaan
nun faralaayeen dañuy faral di wax sama Baay soppe. Abdoulaye bu ñu ko amul woon mu ñaaw Wallaay waaye de. moom tamit Chii. si xotabam yi nga xam ni moom lay def Wallaay maam Libaas, si wallaay. événement yi wallaay boo fa yeggee nag ma ko nuyu bu wér dañuy kontaan ma ko siyaare lool bu baax macha a allah baax man mooy sama référence Yii. parce que dama ko gëm te gëm doxalinam sama soppe la wallaay yàlla xam na dafa am lu ma marqué ci moom mu wax ko bu yàggul mu ni da ngeen jàpp ni doomu yonente yi ñu nga safara kon bokk naa ci diw ba tax na du ma lakk fexeel diw jooja nga mel ni moom di góorgóorlu di def la muy def mooy waxtaan wi ñu doon wax jërëjëf. waaye léegi àdduna li nga yàq da nga naan sama maam mooy diw sama maam mooy diw waaye nekkoo ci yoon la sëñ Fallou Mbacke sëñ ma newul la ñu ni góor gi dafa ni sëñ Tuuba dafa génn Touba doon dem Dakar taxaw si arrêt bi sëñ Fallou fekk fa jëm Touba mu daal di arrêt mu ir mun sëñ mun ko foo jëm mu ni ko mu ni ko fii la mu ubbil ko oto mu dugg mun ko jërëjëf Mbàkke xamoon naa nii rek nga mel noonu ko yóbbu àjji mun ko na la fekk sa yoon yoon bi rek fekk la si yoon bi rek fekk la si yoon bi rek kontaan nañu bu baax sëñ Fallou Mbacke daf doon wax ni bàyyi leen maay doomi diw ràkk rek la Ràkkal la, wax xar na yi dëgg. rek lañ koy jox wax na nag dëgg de, wax na fexe dëgg. leen ba doon diw diway niin waaw, waaw. koo laal mu niin ku la laal Mu niin. niin imaam ku looy tàggatoo waaw di am mbégte si jataay bi nga xam ne defal nga ñu ko jërëjëf ndax sant la rek macha allah su ngeen santee ma dolli leen loolu yàlla wax te di ci ñaanalaale borom projet bi borom télé bi xanaa si borom fexe fan wi amiin yaa yokk wér gi Amiin yokk yaa xewal baax a baax a baax amiin ak mbooleem liggéey katam yépp amiin yaa di la si dolli ñaanal baax a baax yéen ni nga nekk suñu kanam nii jërëjëf am nañ ci mbégte baax a baax ak cofeel macha allah di profité tamitam ci li nga xam ni moom lañ nekkoon nii muy tomb boo xam ni tomb bu am solo la si doomu adama bu mu war di bàyyi xel ngir mën a defar àddunaam macha allah ndax jaam bi mënul dund te deful njuumte mënul dund te deful bàkkaar waaye soo defee bàkkaar wala def njuumte rek gaaw dellu fara jéem ko fa xas jërëjëf su ko defee day profité tamitam di sëñ bi jeex na nuyu suñu mbooloom technicien yaa muy war a de fi ñu bàyyikoon di Serigne Mor Ndiaye Caaro yi Ndeysaan, Mor Ndiaye ak ndeysaan. sëñ Abdou Latif Ñang ndeysaan macha ak allah mbooleem wëlëre yëpp daal maa ngi leen di bàyyi ñu ziar, kenn sëñ Mor di waaw, leen ndeysaan. sant di leen gërëm di wax axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf bokki jullit ñi jërë ngeen jëf bokki taalibe yi jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ni yéenay topp seen télévision Lamp Fall ak seen rajo Lamp Fall ci programme yi nga xam ne ñu ngi koy tëral lépp rek delluwaat ci yàlla borom bi tabaraka wa taala delluwaat ci sangu-sang yi doomi Abdoulaye Diek Aminatu Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam di amaat mbégte di amaat xol bu sedd guy di leen wax ne incha allahu taala at maa ngi tàggatu ak nun yàlla na yóbbaale suñu léppi ñàkk suñu léppi bàkkaar suñu léppi rëcc-rëcc yàlla jéggal na ko bi hurmati Seydina Muhammad ñu dugg ci at mu bees ñaan yàlla ñu fekk ko tal ko ba jàll ko ni ñu ko jàllee morom ay ati at yàlla def ko muy atum naataange yàlla def ko muy atum xéewal yàlla def ko muy atum sutura yàlla def ko muy atum jàmm ak naataange waaye di ci ñaanal nag bu baax a baax suñu réew di ci ñaanal kilifa gi nga xam ne moo ko jiite muy président de la république Bassirou Diomaye waaye di ñaanal itam nag président assemblée nationale muy monsieur Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni si mooy premier ministre di ñaanal waa réew mi yëpp moom Abdoul Aziz Dabakh dafa doon wax ni boo duggee ci gaal bul ñaan sa ëmb bi mucc waaye ñaanal gaal gi mucc kon yàlla na gaal gi mucc te ñoo nekk ci bopp yi ma delluwaat di ñaanaat sunu borom yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko seytaane wala jaxase bi nekk ci diggante bi yàlla na ko yàlla dindi boo xool yi tàppoo ni ko maam Abdoul Aziz daan wax nu bokk ndey bokk bàyyi bokk xalaat bu rafet jëm ci suñu kanam di ñaan nag yàlla sunu borom émission yi passé ñu def ko ak yi ñuy def ni ak yi ñu ñaan yàlla def ko ci suñu kanam yàlla na ko yàlla def muy tuyaabay yërmande tuyaabay njëggal tuyaabay sutura dottel ko ci suma waajur yi suma waajur bu jigéen ak suma waajur bu góor yàlla boo leen topp dara yàlla na nga leen jéggal lu jëkk ak lu mujj yàlla na nga leen yërëm yàlla na nga leen tàbbal ci àjjanay firdawsa ñaanal ñi nga xam ne ñoo faatu ñëpp itam yàlla na yàlla jéggal leen bi hurmati Seydina Muhammad ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci kase yi yàlla na yàlla teggi nattu yi way feebar yi foofu waaye mën a nekk loo yëg ak loo yëgul yàlla rek moo yor saafara yàlla na yàlla saafara leen delloowaat leen ci seen sago bi hurmati Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam mu nekkoon seen émission Seydina Muhammad ki leen ko doon présenté seen mbokk seen soppe Abdoulaye Ndoye soppeeb Seydina Muhammad tey ñu dajaloon ñaari imam al imam Serigne Ali al imam Serigne Mamran ñu doon jàngat al istighfar wa tawba yal na yàlla fay leen bi hurmati Seydina Muhammadin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon ñu taalal imam nga ñaan amin amin ya rabbi amin amin
amin amin amin amin amin amin amin amin amin amin amin amin amin ya rabb amin amin ya rabb amin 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 إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه Go
Alhamdulillah